nee na MC Niass kilifaam la. sama kilifa la sama général la mais. kon yéen a ko déggandoo yéen a ko déggandoo ah nee na MC Niass kilifaam la sëriñam la. audio yi ñu laaj ka ndax audio yi yaa ko wax mu ne effectivement samay kàddu la waaye dama doon xool ndax sama sëriñ am na confiance la. dans un pays normal kii waroo woon a fanaan këram dañ ko waroon a jëli ji tëj ki ci kaso bi ñu lijjanti yeneen yi des yow naa la confirmer ne lii ay samay audio la ma nekk woon yëpp du dëgg ay fen la lii dañ mi ci dugal diw ak diw ñoo mi ci dugal ba ci loolu sax diw ay diw bëgg ñëwoon nañ ma pour tëddee ma yow nga ne loolu daa ko doon wax pour tester sab sëriñ wala boog daa ko doon wax pour ndax ba xam ndax sab sëriñ am na ci yow confiance ah dans un pays normal kii warul fanaan këram. Le Sénégal part en couille. Monsieur le juge comme ni ñu lay woowee na nga xam ne suñu boroom moom mat juge donc lii war ci lii def ko rek te yàlla tax def ko rek te suñu boroom tax ndaxte bul fàttalikul ne dañuy xar suuf si dugal la fa monsieur le juge xamal ne suuf si dañu koy xar dugal la si donc ki nga déglu démb di Adji Sarr xam nga ne ni mu wax yenul maanaa kon ce que veut dire que kàcce yi mu doon def pendant 2 ans feeñ na démb li wàcc laay taala defal li si war Sénégal am jàmm ku ne gis na ne li nga xamante ne xaw na fi def boobu tey léegi 14 morts si aw fen 14 personnes dee si aw fen woogu démb la confirmé dama ëmb nga dem ba si biir xam na ne ëmb bi du dëgg nga ne non dama bëggoon a génn kër gi mu nekk xoolal yooyu yëpp si fen dimbali leen sénégalais yi kii ngeen tekk si yoon benn cuuj bi mënoo yëngal Sénégal mënoo yàq valeur Sénégal ngir jëmmi Seydina Mohamed ni wàcc laay taala kii téye leen ko ñi am jàmm waaw baax na